dal ci technique sa mbokum taalibe bi itam bu ngeen bëggantee wóolonte ba noppi da ngeen a war di dimbalante ñu mel ni rek Bira Jey nekk fii rek ci biir Ablaye si nekk fële ci biti mu mel ni Ablaye ñëw gi ci biir daf ko xaw a jafe te lim soxlaa ngi ci biir Bira xam ko dal di ñëw déey ma ko ma wax ko ni ko demal yóbbul ko demal jox ko maanaam loolu mooy dimbalante Bira xam ne ni Ablaye soxla na lii waaye mi ngi ci biir te Ablaye dugg gi ci biir dal diwul mën a nekk Bira def ay pexe ba Ablaye jot ci loo xam ne jógewul ci sama làmmiñ maanaam ci wolof mooy dimbalante ku tedd ki wax ni itam li ñuy wax dëkkandoo voisin li ñuy wax dëkkandoo maanaam nee na ki nga dëkkal ku tedd ki nee na ki nga dëkkal nee na bu ko xeeb ngir am nga télévision moom amu ko wala am nga oto moom amu ko déedéet bu mu tax nga xeeb ko ndax wa ma min dabatin fil ardi ila ala llahi rizquha ila axiril aya bu mu tax nga xeeb ko ki nga dëkkal am lu mu amul bu mu tax nga xeeb ko nee na bu ko bañ itam bu ko bañ ndax jamono bu nekk ki ngay war a bañ rek danga koy bañ ngir yàlla ni ki nga koy bëggee te yàlla tax booy bañ dangay bañ ka bañ yàlla bay wut beneen yàlla booy bañ dangay seet ka nga xam ne bëggul yàlla beneen yàlla lay wut nga bañ kooku xamoo jullit amul droit di bëgg koo xamante ni bii kooka bëggul yàlla déedéet loolu yonent bi daf koy tere sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa daf koy tere dëkkandoo bi daal sa mbokkum dëkkandoo bu ko bañ tedd ki moo ko wax nee na bu ko xeeb bu ko bañ nee na bu ko yab itam nag bu ko yab itam jamono bu nekk rek danga koy warmal def ko ni sa bopp rek indil wala xad karamna bani aadama rek wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila jamono bu nekk rek indil loolu te al muslimu yuhibbu li axihi ma yuhibbu li nafsihi loolu xadis la bu wér mu jógee ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ab jullit dafay bëgg mbokkum jullitam te daf koy bëggal la mu bëggal boppam boo demee ci alquranul karim daf ni wax ni innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ñi gëm ñëpp ay mbokk lañu te ay mbokk la leen war rek mooy di rafetal diggante mbokk ga ci biir ak ci biti te bu ñu jógee ci loolu nag am na yu am njariñ ay dénkaane yoo xamante ni bii nag Sëriñ Shuaybu ibnu Cheikh al Xadima moo ko daan waxtaane ca wax ni nag bu fekkente ni nit dañuy wax ni bari na xam-xam te mànduwul ku ñu tudd mu am lu mu ca teg nee na déedéet dañuy wax rek waaye amul xam-xam nee na boroom xam-xam du def loolu nee na bu fekkente ne dangay wax ne murid laa rek nag te diis woyofoo lu ñu la wax nga mer doo xool mukk fal yanduril insaanu mimma xuliqa min maa in daafix te nee na la yàllay jox moo xam ñaar la moo xam ñett moo xam benn la lu mu ca mën a doon rek ak taboor na ca mën a feeñ ndax allazina yabxaluuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar nee na murid daal bu woyoful tabiwul nee na du murid waaw sëñ Suhayb bu ma wax loolu nee na bu ñu nee dangaa gore itam te doo muñ mënoo muñ dara nee na déedéet yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun